salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu te di leen ziyaar te di leen baalu xaq te di leen ko baal. ginnaaw loolu lépp nag nu fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu laaj ak tontu. nu ciy ànd ak sëriñ Abdou Samad Ñang ak sëriñ Ibrahima Gueye. ñoom ñaar nag ñu ngi jàngee fii ci daarul quraan ba mokkal, nekk ci école bi di jàng majaalis ci biir daara ji. xam naa dañuy bañ a guddal ñu jox sëriñ Abdou Samad mu nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen jaajëfal te di leen nuyu seen teewaay ci jotaay bi mooy laaj ak tontu. xam naa ne bañ a guddal nuyoo bi rek jox suñu seex mu yaatal ko. jërëjëf sëñ Abdou Samad ki sa nuyoo bu matale boobu. sëñ Ibrahim bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi lay nuyu képp ku teew si jotaay bi, sa tur ak sa sant, te di kontaan bu baax ci teew gi ngeen teew ci jotaay bi. kon ñu bañ a guddal te tënk foofu nuyoo bi. kon bismillah dañuy tàbb ci laaj. ñu tàmbalee ki sëriñ Ibrahima Gueye. sëñ Ibrahima kii day laaj julli juróomi luy seen àtte. jërëjëf ci laaj bu am solo boobu noonu. julli juróom farata la. jërëjëf sëñ Ibrahima ci sa tontu matale boobu. waaye kii day laaj ku bañ a julli ngir wedd ko luy ab àtteem. jërëjëf sa laaj bu am solo boobu noonu. képp koo xam ne dafa bañ a julli ngir weddi ko, kon bu boobaa moo ko këtan ñoo bokk àtte. dañ koy may diirub ñetti fan ngir mu tuub. bu tuubee ñu bàyyi ko, bu tuubul ñu rey ko. waaye nag reyu kéefar lañ koy rey. boobaa lépp loo xam ne dañ koy defal ab jullit kenn du ko defal. maanaam duñ ko sang duñ ko julleel, te duñ ko suul ci armeel jullit ñi, te buñ koy suul it duñ ko jubale penku. alalam ji it bëgguñu ay mbokkam donn ko. wallahu taala alam. jërëjëf sëñ Ibrahim ki sa tontu yu matale yooyu. dañuy ñëw ki sëñ Abdou Samad daal di koy laaj. sëñ Abdou Samad kii day laaj ku sobe taq mu xam ne fii la ko taq nan lay def. jërëjëf Cheikh Sourang ci sa laaj bu am solo boobu. ki nga xam ne sobe da koo taq mu xam ne fii la ko taq, kooku day war ci moom mu daal di wut ndox mu laab daal di raxas foofu. wallahu taala alam. jërëjëf sëñ Abdou Samad sa tontu matale boobu. waaye bu xamul fan la ko sobe si taq it nu muy def. waaye bu dee xamul fi ko sobe si taq nag day raxas yére bi yépp rek. wallahu taala alam. jërëjëf sëñ Abdou Samad ki sa tontu yu matale yooyu. sëñ Ibrahim kii day laaj ku bañ a julli ngir taayeer rek nan lañ koy def. jërëjëf ci laaj bu am solo boobu noonu. képp koo xam ne dafa bañ a julli ngir tàyyeel, kon bu boobaa dañuy bàyyi ba waxtu julli dugg si ñu digal ko mu julli, di ko ko digal ba waxtu daruri des benn rakka boo xam ne kenn mënu caa def farata. ñu digal ko mu julli, bu bañee ñu rey ko, waaye reyu gëtal lañ koy rey ngir wane ni kii nii moom ab jullit la. waaye boobaa lépp loo xam ne dañuy defal ab jullit danañ ko defal, waaye bëgguñu ab julleem ay gaa yu baax teewee ko ngir mu nekk ab soññam ci ay moroomam. wallahu taala alam. jërëjëf sëñ Ibrahim ki sa tontu yu matale yooyu. dañuy ñëw ki sëñ Abdou Samad daal di koy laaj. sëñ Abdou Samad kii day laaj kum wóor ni lii sobe la muy sikki sàkka ndax takk na ko wala déet nu muy def. jërëjëf sëriñ Seex ci sa laaj bu am solo boobu. ki nga xam ne wóor na ko lii nii sobe la waaye day sikki sàkk ndax takk na ko am déet, kooku day war ci moom mu daal di wiis yére ba. wallahu taala alam. jërëjëf sëñ Abdou Samad waaye bu dee dafa am lu ko takk muy sikki sàkk ndax sobe la wala déet nu muy def. bu dee daam lu ko takk muy sikki sàkk ndax sobe la wala déet, kon raxas waru ko waaye wiis ga waru ko.
kon day bàyyi noonu rek wallahu taala aalam. jërëjëf jërëjëf sëñ Abdou Samad ki sa tontu yooyu matale. sëñ Ibrahim kii day laaj nan la ñuy sangoo farata. jërëjëf sa laaj bu am solo boobu noonu nii la ñuy sangoo farata dangay raxas sa ñaari loxo ba fi ngay takk montur ñetti yoon nga raxas fépp fu la takk sobe raxas sa tuurukaayu ndox bi nga yéene fa nga jàpp benn benn xalil sa karaw tànk ndox ñetti yoon raxas sa bopp dëngal sa bopp raxas sa nopp ndeyjoor teg ca càmmoñ ba raxas sa doq raxas sa wetuk ndeyjoor ba ci bëti wóom ya teg ca wetuk càmmoñ ba raxas yeelub ndeyjoor ba teg ca yeelub càmmoñ ba raxas sa ginnaaw raxas sa dënn raxas sa biir mu mat wallahu taala alam. jërëjëf sëñ Ibrahim sa tontu yi matale yooyu. sëñ Abdou Samad kii day laaj ku doon julli ba ci biir mu fàttaliku sobe si ko taxoon nan lay def. jërëjëf sa laaj bi am solo boobu ki nga xam ne dafa doon julli ba ca biir mu daal di fàttaliku sobe da koo taxoon kooku day xool bu fekkee ne waxtu wa yaatu na jeexagul kon day dagg julli gi daal di dem dindi sobe si waaye bu fekkee waxtu wi nag waxtu wi yaatu na bu fekkee ne waxtu wi yaatuwul kon day bàyyi noonu yeggale julli gi wallahu taala aalam. jërëjëf sëñ Abdou Samad waaye ku julli ba sëlmal door koo fàttaliku nag nu muy def. waaye bu dee ba mu jullee ba sëlmal la ko door a fàttaliku nag kon moom day xool bu fekkee ne waxtu wi jeexagul mu daal di dem raxas foofu bu paree daal di baamuwaat julli gi mooy julli gi mu julli woon lay julliwaat waaye bu fekkee ne waxtu wi jeexu nag kon kenn digalu ko mu daal day bàyyi noonu rek wallahu taala aalam. jërëjëf sëñ Abdou Samad ki sa tontu yi matale yooyu. sëñ Abdou Samad kii day laaj timis buñ la ci rawee ñaari ràkk maanaam dangaa ñëw fekk imaam julli ñaari ràkk noo koy fayee. jërëjëf suñu seex sa laaj bu am solo boobu ki nga xam ne daa ñëw fekk imaam ci mujjalteel rakkaa bi kon bu imaam sëlmalee day jug taxaw te bu mu wax allahu akbar mu daal di jàng fatiha aku saar bégal ko maanaam fatiha aku saar bi da koy wax ci kaw pare daal di rukon daal di sujjóot ñaari sujjóot daal di toog daal di taaya pare daal di jugaat jàngaat fatiha aku saar bégal ko wax ko ci kaw rukon sujjóot ñaari sujjóot dooga taaya daal di sëlmal waaye ñu bàyyi xel nag timis saa suñ la ci rawee rakkaa yépp ngay toog waaye ndax boo xoolee ba nga ñëwee fekk imaam di julli rakkaa bu mujj bi nga ànd ak imaam kon da nga kaa toog te ñaari rakkaa yi nga julli da nga kaa toog kon nañu bàyyi xel timis saa suñ la ci rawee rakkaa yépp ngay toog wallahu taala aalam. jërëjëf sëñ Abdou Samad tontu yi matale yooyu kon nag mbokk yi ñoo gisandoo xam naa dañuy jox sëñ Abdou Samad mu tàggatoo beneen yoon incha allah. jërëjëf ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jaajëfal bu baax di leen wax ahlan wa sahlan marhaban bikum asalaamu aleykum wa rahmatullah. sëñ Ibrahim looy tàggatoog mbooloo mi. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci teew gi ngeen teew ngir diglu wala ngir teewlu jataayu laaj ak tontu kon mbooloo mi ba beneen yoon insha allahu rabbi. kon nag jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah tàccu leen xale yi waay plateau bi am na solo lool waaw yi moom fatwa dëgg la macha allah. barakallah xam naa kon. ay jàngit yu bëree bëri am na kaleen doon dem yéen ñett ñëpp ñëw leen bu leen dema noonu barakallah ngeen tàccul ma xale yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax tabarakalla ñoom mat na noo tàccu waaye mat na noo sargal ndax ñoom ñett ñi ngeen gis tabarakalla ñoom ñëpp a ma ko alxuraan ay xafaas lan
waaye tabarakallah jumaa jee bu ramadaane weeru koor ñoom ñooy naafila loolu tabarakallah lu mat a leeral la ñun ma ko alxuraan la waaye ñu naafila waaye en plus ñu ngi jàng fii ci daara ji ci français classique waaye tabarakallah am na ab majlis boo xam ni dañ fay jàngale téere xam-xam ñoom ña nga ca kon ñoom ñu ngi fépp tabarakallah yàlla yàlla barkeel yàlla sàmm leen def leen ay mag def leen ay mag lislaam tabarakallah ñoom ñii de dina am ci ñoom yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax la yàlla waxoon Ibrahima Ishaq Musa neen wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina tabarakallah ñii ñoom des na am ci ñoom yaakaar bu baax a baax a baax ndax ñu ci yoon wi yàlla sàmm leen yàlla barkeel ci ñoom ñii ngeen tàccu ma leen bu baax a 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 baax waaye gàcce nga laa ma complexe ma awaloo waaye gàcce nga laa ma daarul quraanil karim ndax ñoo lëkkaloo ku mokkal foofu alquran jàng xam-xam ñëw tabarakallah ñu jàngale addina ndax tabarakallah yëf yi noonu lay demee nit ki da ngay fexe ba mu mën àllaaxiraam moom addinaam tabarakallah muy tayraani bi xajar benn sànne bu dem ñaari picc tabarakallah loolu la daara ji génne yàlla barkeel su ko defee rek ñu ngi woon ci histoire daara ji waxoon nañ léegi ni ci mbaarum seng la tàmbalee waaye ñu bàyyi xel ni ku fa mokkale am na benn majalis boo xam ni mbokk yi ñoo koy saytu ñoo lay jàngal xam-xam ba boo génnee nga nekk kaang waaye kaang fóore tabarakallah boole ñaar yëpp yàlla barkeel sëñ Saliou soxna maam Awa Dem mi nga xam ne moo jiitee daaray Poroxaan yebal na fi ab délégation bu am solo ndax daara ji dafa lëkkaloog mboolem daara yi wër Sénégal kon soxna maam Awa Dem mi nga xam ni moo jiitee daaray Poroxaan yebal na fi doomam Serigne Khadim Ndiaye mu ànd ak soxna Soda Lo waaye mu ànd ak soxna Serigne Abdoulahi Jaxate ñoo fi teewal soxna maam Awa Dem waaye Seydi Mahmadan Mbakke teew na fi moom Serigne Abdou Baaxe moom it tabarakallah teew na fi Serigne Youssou Jenn moom Serigne Naar Jenn moom it teew na fi waaye Serigne Moubarak Mbakke moom Serigne Abdoul Akram Mbakke tabarakallah moom it teew na fi yàlla na yàlla barkeel yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàlla fay mboolem ko fi teew rek sa tabarakallah ku mel ni inspecteur Mor Dioum wala Jonno Mor Diop Mor Dioum tabarakallah moom ma ngeen nekk ba Ndakaaru Njaay waaye dafay yabal soxnaam muy Ndey Busa Dioum moo ko fi teewal xam naa rek kon dañuy continuer ci programme bi sëñ Ousseynou Mbacke moom sëñ Moussa Massamba moom it tabarakallah teew na fii moom daal tabarakallah délégation ngi noonu tabarakallah ndax tey bis bi bisu alquran la te ki ko woote muy sëñ Matar Jenn tabarakallah daa war a woote te li mu woote rek moo mat a woote su ko defee rek soxna maam say Mbacke moom Serigne Fallou Mbacke nga xam ne moom mooy ndey daara ji tabarakallah ci ab taxawaayam bu rafet waaye ab taxawaayam bu am solo ci daara ji tabarakallah moom tamit teew na fi ñu ngi leen di wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum di ñaan suñu borom mu yokku tawfiq bu baax a baax a baax a baax kon suñ Serigne Saliou dañuy continuer ñu ànd ak Pape Moussa bu fekkee may dégg mu ànd ak groupe am incha allah ñu ñëw ak ñoom ci yenn ci ay way yoo xam ni way diine la way yoo xam ne day jàngale waaye day yeete kon Pape Moussa bismillah su ko defee rek tabarakallah sëñ Cheikh Bousso mën ngaa wàcc incha allah bu Pape Moussa daane incha allah nga jël kaddu gi Pape Moussa bismillah joxoon ma Pape Moussa micro yi kon ñu ànd ak Pape Moussa moom mooy tàggat xale yi ci jox bi Pape Moussa bismillah tark amaam tark tark amaam tark ila sawa jabo katif sudur amaam tark yamin daw amaam tark amaam tark ila sawa jabo katif sudur amaam tark yamin daw amaam tark amaam tark ila sawa
Japa Katif Sudur Amam Tar Yamin Daw As-Sariq Sadrat Takbir Takbir Wahid اثنين ثلاث أربعة خمس اعتدال اعتدال أولا gradation top départ إن شاء الله بسم الله sant nañu Yàlla julli ci Yonent dal leen jàmm yéen gani daara sant nañu Yàlla julli ci Yonent dal leen jàmm yéen gani daara ahlan wa sahlan ahlan wa sahlan ahlan wa sahlan fii mooy daara ahlan wa sahlan ahlan wa sahlan ahlan wa sahlan fii mooy daara tey bisu mbét la bisu sargal la bisu alquraan lañ woote daara tey bisu mbét la bisu sargal la bisu alquraan nañ woote daara yow mi ma jiital yóbbu ci daara manatuma laa fay maa sant daara yow mi ma jiital yóbbu ci daara manatuma laa fay maa sant daara sant naa sama baay sant naa sama yaay sant ñi ma jàngal sant sëriñ daara sant naa sama baay sant naa sama yaay sant ñi ma jàngal sant sëriñ daara tey waa daara daarul qur'aan soldaari qur'aan ñoo fonku daara tey waa daara daarul qur'aan soldaari qur'aan ñoo fonku daara ku ñu noppi ci moom dana néew lu mu juum tamiram dana woo yéem naa daara ku ñu noppi ci moom dana néew lu mu juum tamiram dana woo yéem naa daara kon waajur yi ak jullit ñi takk leen laxasaay jàpp ci daara kon waajur yi ak jullit ñi takk leen laxasaay jàpp ci daara jaajëf jaajëf sukkuraan merci yéen ñi fi teew yéen ngir sopp daara jaajëf jaajëf sukkuraan merci yéen ñi fi teew yéen ngir sopp daara sant nañu Yàlla julli ci Yonent dal leen jàmm yéen gani daara sant nañu Yàlla
bisu begula bisu sarugal